mooy man dama gëm ne Ousmane Sonko nekk ci jàmm di dem élection ñu koy gañe wala muy gañe su amee soxlaam dem faji ko yore mairie Ziguinchor am bële su bëggee marche su bëggee manifester mooy jàmmi Sénégal gii. parce que bis boo xamee ne gars yi bëgg nañ koo jaarale fañ jaare wala woon Mamadou Dia su boobaa la ñuy xam ne Sénégal changé na bu baax a baax parce que xale yii di ànd ak waa Pastef soo leen déggee souvent li ñuy wax dañ naan ñoom bu seen papa yi wala seen maam yi taxawoon jàkkaarloog Senghor ba mu bañ a def li mu def Dia duñu agsi fii donc ñoom xalaatuñu di seetaan Macky Sall muy jaarale Ousmane Sonko fi Senghor jaarale Mamadou Dia gis nga bu ñu àggee foofu dañu war a indi delloo si xel yi doxal démocratie xam ne nguur yàllaa koy joxe te heure bu ko waree nangu moom la ma caamaas doon wax léegi du ko nangu da koy bif noonu la ko jàngalekatu alxuraan yi di waxee donc ñu gëm yàlla donc Ousmane Sonko encore une fois wax naa ko àllarba naa ko waxaat tey man li ma gëm moo di ne moom Barthélémy Dias ak ñi mel ne ñoom peut-être même Macky Sall ñu ne ci jàmm mooy suñu jàmm ñun ñëpp. mbokki internet yi safoo seetaan seen njëriñ TV daleen ak jàmm suñu jàngat abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te woon. Moustapha Diop mu Walf TV addooti na ci li ñeel Ousmane Sonko cette fois ci analyse bi mu ci def nag dafa am solo ndax moom dafa comparer Ousmane Sonko ak Mamadou Dia mu indiwaat histoire bi amoon ci année boobu nga xam ne Senghor dafa tëjlu Mamadou Dia yàq carrière am ak li nga xam ne mooy xew actuellement nii diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko mu wax ci lu am solo nee na Sénégal at moom nga xam ne Mamadou Dia Senghor daal dina koy jël ne ko ràpp ci kaso bi yàq lam doon liggéey Sénégal dañ ko doon comparer ak Taïwan doon ko comparer ak Corée du Sud mu nekk ay dëkk yoo xam ne jamono jiñ toll ni tey ñun fa la ñuy dem di yalwaani ji ceeb nekk loo xam ne lu doy waar la nekk loo xam ni Senghor dafa yàqaloon Sénégal yàq bu yéeme bëri na ci ay politique yoo xam ne ñu ngi ciy wax ba tey soo waxee ñu ne Senghor moo yàq Sénégal bu dul woon loolu kon tey àgg nañ ci niveau de développement boo xam ne kenn waxatu ko ndax Mamadou Dia fa mu tegoon Sénégal ak départ bi na nga xam ne Sénégal noonu la baaxee woon am référence ci réew mi te ba noppi itam am taxawaay bu am solo loolee nga xam ne Senghor def na ko defu ko woon lu dul wàllum politique ndax demoon na ba fiir ci Mamadou Dia taxawaay bi mu amoon ci àdduna bi yëpp ñëpp respecté ko ñëpp jox ko cër te sénégalais yi itam moom lañ jàppee woon le président de la république waaye Senghor fiir gis ne Mamadou Dia yi ba ma ko bàyyee moom mooy nekk le président et l'homme fort du Sénégal mu daal di koy éliminer def le tout ba taqal ko ci lu xam ne dafa jëm wàllum coup d'état daal di koy jëlee ci réew mi daal di koy mettre sous résidence surveillée noonee la fa nekkee fa Mamadou Dia laata muy génn sax mën nañ ne dafa silmaxa mu nekk lu doy waar loo xam ne c'était regrettable pour le Sénégal ndax pertement bu rëy la woon loolee moom le président Macky Sall nar ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kii di Moustapha Diop moo waral président Macky Sall Moustapha Diop mi ngay conseillé à ce que loolu na ci génn ba set wecc ndax bés bu ko defee wala mu jéem a éliminer Ousmane Sonko dinañ gis ci réew mi loo xam ni mosu fee am mu ne bëri na ci ay réewu Afrique yoo xam ne loolu moo ko taal ci lu jëm ci ay wàllum suuf ci lu jëm ci wàllum opposant ci lu jëm ci wàllum yu ñàkk fayda yoo xam ni léeg-léeg yow mi nga xam ne yaay njiit bi da nga koy xeeb di ko xeeb ba mu fekk la sa siège ca kaw a kaw buddi la wàccee la ci suuf te boo fay jóge ba moytuwul ay daw nga fay jëlee sinon mu neen jël sa bakken loolee mooy li nga xam ne président Macky Sall ci dynamique boobu la nekk moo waral Moustapha Diop ne na ci génn ba set wecc ndax ni mu ciy duggee nii dina nekk loo xam ne lu koy lor lay doon di ko lor ab njabootam itam ndax Ousmane Sonko tey jii taxawaayu Mamadou Dia la taxaw te sénégalais ñoo dul bàyyi occasion bii di leen rëcc ndax xale yépp a taxaw ne Ousmane Sonko li ko dal nii mooy li daloon Mamadou Dia digganteem ak Senghor du ñu nangu nag la daloon Senghor def yëfi dof ba jël Mamadou Dia tëj ko yàqal Sénégal président Macky Sall mii ñu koy bàyyi mu koy def Ousmane Sonko dinañ ko aar dinañ ko sàmm dinañ ko protéger dinañ ko yiir de telle sorte que kenn du mën si moom lenn rawatina le président Macky Sall te Macky Sall dafa jàpp ne moom lu ko neex def léppay jàll nit ñi dañuy wax après ñu noppi waaye nag kaaw Ousmane Sonko bii nekk na lu koy jaaxal lool ndax bés bu ko laalee rek dina am problème moom nee na nag ca biir palais ba daf ci am ñu ñuy woowee des faucons yoo xam ne
ñoom lenn lañ nekkee ci palais bi mooy bureau bu nekk ñu dugg fa ak a génn jaabante kese lañ fa nekkee pour dem di nettalante ak di waxante yoo xam ne yëfi yàqkat la te dañuy nekk ci nopp président yi di leen wax loo xam ne luy yàqal réew mi la di leen gëmloo ko ni ñoo fiy toogaat ñoo fiy nekkaat kii opposant bii da ko war a def lii kii war nga koo éliminer loolee mooy indi yenn jafe-jafe yi ci réew mi saa su nekk ndax yow ñu jox la lépp jox la armée jox la soldat yeeg lépp nga téye di gérer di buum ak buum mi am addinay garde corps ñu yoral la sa lépp loolee nekk na loo xam ne privilège gënu koo rëy waaye buñ la ko dénkee nga war a xam ne sénégalais yi la ko dénk am nañ yaakaar bu ñu am si yow am nañ lu ñu bëgg si yow am nañ lu ñu bëgg itam nga rendre leen ko comme monnaie de la pièce waaye président Macky Sall privilège yi ko Sénégal defal yépp da koo jël moom ak ay njabootam daal di koy caaxaanee saa su nekk ñu nekk si yoo xam ne jëmalewul réew mi kanam avancé wul suñu ab démocratie waaye itam dafay tax réew yi ñuy seetaan saa su nekk di ñu yàpp te di xam ne kat suñu ab démocratie bile jaarale wuñ ko ci yoon. moo tax moom président Macky Sall Moustapha Diop mu koy xamal ne mbirum Ousmane Sonko moom bés bu ci duggee mooy moom politique am jeex na ndax sénégalais yëpp kenn du accepter à ce que président Ousmane Sonko. président Macky Sall di ko def du n'importe quoi kenn du ko accepter kenn du ko nangu ndax kat lépp loo gis rek dañ koy teg ci yoon te Ousmane Sonko lu jëm ci dossier Sonko ak Adji Sarr bi dong warul mën a tax ñu bëgg koo éliminer ci réew mi warul mën a tax président Macky Sall bëgg koo utiliser te daal di koy far ci li nga xam ni moom moo di langum politique gi génnee ko ci ba set wet Sénégalais yi duñ ko nangu surtout jeunes yi ndaw ñi nga xam ne dañoo am yaakaar ci moom jàpp ne Ousmane Sonko c'est un révolutionnaire Ousmane Sonko c'est l'incarnation de Mamadou Dia c'est l'incarnation de Thomas Sankara pour l'Afrique loolee nag mooy li nga xam ne moo tax xale yi duñ ko bàyyi benn yoon moom président Macky Sall muy def naka sudul noonu ba tax na dinañ ko encadrer dinañ ko sàmm dinañ ko xeexal dinañ ko xeexle ci réseaux sociaux yi wax ñëpp li nga xam ne mooy projet wu Ousmane Sonko ba noppi itam détruire le président Macky Sall saa su nekk rek buñ ci amee occasion bi ndax moom nekk na koo xam ne ab leader la waaye leader bu bëggul kenn jug ci kanamam day bëgg tout le temps moom képp moom mooy feeñ moom kese la ñuy xam ba tax na sax nee na am na ci ñoo xam ne moom Moustapha Diop mi ngi koy wax ay ñooñu Macky Sall lañ comme Mankeur Ndiaye comme Aminata Tall ñooñu ñëpp dañ koy wax dëgg saa su ne dañ koy conseillé ne ko Macky Sall kat xoolal li ngay def xoolal li ngay wax waaye ñooñee du leen déglu mukk ñi koy jaay rek lay déglu ñi ko naan defal lii yaa mën lii yaa toll fii yaa mel nii kese bàyyi ñi nga xam ni dëgg lañ koy wax saa su nekk ndax dëgg googu neexu ko arrangé wu ko te bu ko dégloo rek amaana dina def loo xam ne moom bëggu ko woon au fond wala ay ñoñam bëgguñu ko itam moo tax nag ki di président Macky Sall na bàyyi xel bu baax a baax ci Ousmane Sonko moom ak ay nitam nag luñ décidé baax na luñ def baax na waaye Ousmane Sonko moom nañ ko jàmmal nañ ko may aafiyaam nañ ko bàyyi mu dox ay soxlaam na mu waree passeport am sax dañ ko war a delloo muy dem ak dikk ni mu ko waree loolee moom mooy dëgg waaye tey ko fii ci réew mi tënk ko yaakaar ne moom bu fi toogee dootul amati relation ak ñi nekk extérieur te bu boobaa da koy yàqal en politique alors que c'est tout à fait le contraire dañ koo gën a may doole dañ koo gën a may taxawaay ci réew mi dañ koo permettre muy def nemmeeku tour mi ngi nii tey te ñoom sax ñoo chargé wu ci jël li nga xam ne moo di communication bi ndax Ousmane Sonko bi muy dem nemmeeku tour kenn yëgu ko waaye ba mu demee ma ne cëpp Joal ñoom ak seen ay gendarme ñoo ko xamal sénégalais yëpp mu nekk loo xam ne yokku na président Ousmane Sonko buzz yokku na nemmeeku tour bi buzz ndax bu dul woon ak ñoom kenn du xam ne président Ousmane Sonko mi ngi def tournée waaye nag ñëpp xam nañ ne Sonko moom kenn du ko laal boo ko laalee rek information yëpp tàmbalee daw sénégalais yëpp xam lan moo xew mooy li nga xam ne moom moo dal le président Macky Sall xam naa ne bu fekkonte ne moom gént na ne bu yabalee gendarme yooyu dina fa demee noonu konoon daal dina bàyyi mu sedd ndax kat moom président Macky Sall lépp loo xam ne dafay yëkkati Ousmane Sonko rek du ko neex ndax moom bu sañoon tey jii Ousmane Sonko day delluwaat ca biir fonction publique liggéeyam tout simplement du ko amel benn àq du ko rajee du ko def lenn ndax tey radiation boobu nga xam ne moom dindi woon na ko moo tax tey jii Ousmane Sonko nekk le leader numéro 1 de la politique du Sénégal moo tax lépp looy def rek na nekk jàmm te looy yéene nit ki itam na nekk jàmm président Macky Sall li mu ko yéene woon du lenn du dul yàqal ko carrément ab carrière professionnelle am yàqal ko carrément lépp loo xam ne da koo waroon am ci àddunaam ndax moom inspecteur des impôts et domaines la woon waaye au contraire takkate yoo moom ma ngi koy jéem a yàqal fekk yàlla mi ngi yëkkati Ousmane Sonko tey nekk na maire nekkoon na fi député mi ngi nii nekk na fi li nga xam ne mooy 3e ci élection présidentielle
yii di ñëw moom yàlla mën na koo dimbali mu nekk le prochain président de la République du Sénégal. moo tax nag liñ naan yéene nekk la borom a cay fanaan président Macky Sall na yéene jàmm Ousmane Sonko depuis le début jusqu'à maintenant yéene wu ko jàmm te avancement kese lay gis ci moom. kon nag loolu dafay firndeel ne moom Macky Sall war naa génn ci gem boobu nga xam ne dugg na ci clashante bi nga xam ne moo dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci pouvoir ak opposition war naa wàññeeku te dara waralu ko lu dul Ousmane Sonko ndax moom kese lañ ci singali moom kese lañ ci topp mel ni moom képp moom mooy opposant fii ci Sénégal loolee nag moo waral Moustapha Diop mu ne président Macky Sall na bàyyi xel bu baax a baax ci ñi koy wax dëgg comme ñoom Mankeur Ndiaye waaye tamit nag moytu faucons yi nga xam ne ñoo nekk ci biir palais bi di wër bureau yëpp di jéem a yàq xel te ba noppi itam di indi ay jiixi jaaxa ci xelum président de la République yi di leen defloo ak a waxloo loo xam ne da leen di yàqal amalu leen benn njëriñ te ba noppi itam day tax ñu leen ciy xeeb loolee mooy kaddu ki nga xam ne moo di Moustapha Diop nekk koo xam ne saay su waxee rek ñëpp daal di koy bàyyi xel te ba noppi itam kii di Ousmane Sonko moom nee na nañ ko protéger moo gën foofu ñu koy jéem a indil problème ndax Macky Sall bu fekkente ne teg na benn métit ci kaw Ousmane Sonko moom moo koy rëccu ndax bu boobaa jeunes yëpp ñooy dressé wu contre moom ndax dañ koo fas yéene protéger comme na nga xam ne noonu la suñu maam yi waroon def ca ki nga xam ne moo di Mamadou Dia defuñu ko ñoom nag dañ ko def ci Ousmane Sonko bu ko defee waa ji du leen rëcc benn yoon. mbokki internet yi safoo setaan seen njëriñ TV li moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.